Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waa ñu mëna ñoo ñëw ak yeen di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen bëggee bu baax a baax. Waa tey nañu fas yéene indil beneen recette mu recette tey mbaxal yàpp bu tooy puuj paaj moom daal lañ leen indil ni léegi comme que yàpp bi dafa am graisse man je préfère bu mu sol ko ba graisse bi génn diw bi génn ma bañ ci def diwlin parce que diwlin bu bari moom man moom dama koy daw bu baax a baax. Waa léegi dama raxas sama cin ba mu set raxas sama ndawal ba mu set teg sama ndawal ci cin bi nag waa léegi fas yéene sànni sama xorom tuuti waaw teg ko noonu nag ba diw bi génn ma soog a def sama nokkos. Waaw mu ngi noonu gis ngeen ko noonu léegi muusal nañ ko diw bi génn na te def ma ci benn diwlin waaw def ma ci benn diwlin mu ngi noonu gis ngeen diw bi ni mu bëree. Léegi noonu daal lañ ko fas yéene def waaw léegi sama nokkos a ngi noonu nokkos bi am na kaani am na laaj am na pobar am na oignon vert am na céleri am na poivron vert jaune waaw def ci samay épices waaw moo ngi noonu daal léegi daal loolu lay fas yéene ñëw mixé ko def ci si rosi bi waaw dëggal ko ci ba mu doore nag moom soogu ñu incha allah noonu nokkos baa ngi noonu épices yaa ngi si biir am na coriandre am na persil chinois waaw am na yëpp mu ngi noonu léegi sànni naa ko ci noonu dinaa ci tuuti nokkos bi rosi ko pour mu doore soble ak laaj la waaw soble bi moom en général rosi bi moom dama ko ciy taamu ndax mooy tax kii bi gën a doore ak laaj bu bari mais noonu kay kii ba mu doore daal di ñëw nag daal di ñëw waaw mu ngi noonu doore na comme ni ma ko bëggee léegi damay ñuluk parce que comme que ceeb bi bariwul gën waa liibar ceeb la léegi damay def litre ak xaaj waaw mu ngi noonu ndaxte ndawal bi ñor na ba pare daal muusal naa ko ñor na ba pare yàpp xar la mu ngi noonu léegi baax na léegi damay fas yéene def sama nokkos bi ma dëbboon mu ngi noonu léegi moom lay jël kii ko daal di suur nag si kanam tuuti rek bu ñoree ma daal di suur sànni ci sama laurier def naa ci sama ñetti xobu laurier noonu laurier moom baax na ci santé trop te day jox gu kii bi lekk bi waaw sànni sama kaan tëmbal mu ngi noonu waaw mbaxal puuj paaj daal lañu wax waaw ak waañu mami daal tout est possible waaw mu ngi noonu léegi sunu nokkos ñor na sepp nañ sunu kaani sunu ndawal ñor na léegi dañuy fas yéene suur nag waaw comme ni ma leen ko waxee dama liibar ceeb rek la bariwul moom daal laa fas yéene suur noonu mu doon sunu mbaxal puuj paaj gis ngeen ko ceeb bi tuuti la si léegi rek lu yàggu tuuti mu daldi kii ñu daldi yàq rek daldi def sunu mane waaw gis ngeen ko noonu mbaxal bi ñor na diw bi génn na mu ngi noonu mu ñëw léegi yàqal leen seen mbaxal incha allah waaw mu ngoog togg nañ sunu mbaxal si jàmm commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin mbaxal maa ngi noonu macha allah liñ ci soxla woon yëpp jox nañu ko waaw mbaxal nañ ko ci jàmm waaw fas yéene koo lekk si jàmm ak salaam sunu soos kaane ngi noonu diw ñor baa ngi noonu limon baa ngi noonu kaani tëmbal baa ngi noonu yow daal yaay xool fam la neexee rek nga defee ko fa macha allah waaw di leen sant nag di leen gërëm di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partager sunu chaîne waa Waañu Mami ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay waa Twitter kenn du yéen waa WhatsApp kenn du yéen waa Facebook kenn du yéen macha allah sama xarit yi sama mbokk yi sama dëkkandoo yi ñëpp jàpp ngeen ci kontaan nañ ci yéen bu baax a baax jërëjëf.